الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatulah kon ni ñuy def rek mooy continuer waat suñu leçon bi nga xamee ni toujours mi ngi topp safahat min taarix Sénégal abral usur nga xam ni dañoo defoon bi passé introduction générale ci buntu bi nga xamee ni mooy ñetteelu buntu bi ci bu ndaw bi ci buntu bu mag bu ñaareel bi nga xam ni li ma taxoon a jóg rek mooy indi tout résumé rek ci wane islam nan la duggee ci biir Afrique d'une manière générale. ak tubaab bi ndekete yoo lim ñuy gañe ndekete jiitu fi islam ko fi jiitu te gënoon ko fi placé su ko defee kon tey nag la ñuy commencé nag al mabhas al awal mooy première gëstu bi ci buntu boobu la kon tey la ñuy jël al ihtilal al européen wal qada fi Sénégal mooy colonialiste yi européens yi ak atte ci biir Sénégal xam nga maanaam wàllu justice bi wàllu juridique bi su fekkee mën nañ ko tuddee noonu waaw su ko defee moom la ñu waxtaane tey kon al ihtilal européen wal qada fi Sénégal mu ne nazala wàcc na rijalul ihtilal les colonialistes mu ngoog arda Sénégal ci suufu Sénégal wa wajadoo ñu fekk julla sha'biha ñi ëpp ci waa réew mi yaxkumuuna ña ngay atte seen bopp bi ma anzalallahu la yàlla wàcce minal kitaabi wa sunna ci alquran ak sunna wa kaana nekkoon na xiina isin booba jamono yuddu a ñuy ooye alxaakim kii toog di atte bismil xaali mu jóge ci bismil qaadi mooy le juge mais nag boobu sénégalais dañ ko oyofal ni xaali ndiw fa min ulaika al qudaat bokk na ci ñi nga xam ne désigné nañ leen ni daan nekkoon nañ ay attekat ca boobu jamono al qaadi ma jaxate kala xaali ma jaxate kala suñ ne xaali mooy qaadi nga xam ne ci baatu arab lañ ko jële woon wal qaadi Ibrahima Kan ak xaali Ibrahima Kan waxee rihima maanaam loolu dama leen joxe exemple rek pour wane ni am na ay juges yoo xam ni suñ daan attoo ñoo daan taxaw ci boobu anam atte xaali ma jaxate kala mi ngi daan atte ci xel mu rafet xëy na bis bu jamono laajoon doomu adama yi dinañ ko gën a leeral wa ashharul manatiq allati kanat tuxkamu fiha shariat al islamia zone yi gënoon a siiw nga xam ni fa lañ doon attee islam nga xam ni tribunalu islam yaa ngi fa woon hiya soog ñoom daal bi ci njëkk mantiqatu ndar mooy lu dem ne ki zone ndar daan nañ fa amoon na xaali ku fa daan atte Rufisque amoon na ko fa daan atte Dakar amoon na ko fa daan atte ñi ñëpp soo demoon amoon na tribunal boo xam ni ñoom ñoo fa daan atte nga xam ne ku bëgg a attewu ci ñoom ngay dem wa awwalu ma qaama bihi al ihtilal al fransi bi ñu français yi notee nag li njëkk a def ci suñu mbirum atte fathu milafi isdaari qararatin mastawiya fathu milafin moo ñu ouvrir du dossier dañoo ubbi benn dossier lu tax ñu ubbi ko li isdaari qararat masawiya pour prendre des décisions tragiques pour rek maanaam jël ay dogal yoo xam ni yu wane nooneel la yu bon yu yàq waaw seen maanaam décision yi njëkk a jël maanaam mooy ak coxor waaw su ko defee waawul maa qaama bi al ihtilal al fransi lim njëkk a def fatx milafi isdaadi qararat masawiya ubbi ay dossiers yoo xam ni daf ci def ay décision yoo xam ni yu métti la
ضد هذا النظام contre système bi nga xam ne moom mooy contre ce régime islamique maanaam contre diine islam bi mu fi fekkoon dafa ñëw daal ni nit ñi atte ci islam bi baaxul atte boppam lañ indi ñoom tubaab bi ñoo bon mi ngook kooku kañ la dina mu ne moo tax mu ni wa awwalu ma qama bihi al ihtilal français li njëkk a def fathu milla fi isdaadi qararatil masawiya mooy ubbi ay dossier yoo xam ni pour mën a jël ay instruction yoo xam ni yuy gaañ waa réew mi la yoo xam ni didda haza nizam dañuy contre système bi ñu fekk ni muy système islamique bi ko kañ la sur ana ma xalaboo te saasa bañ noté Sénégalais yi rek ba gañe leen rek bañ leen gañee rek ci lañ commencé jël yooyu kenn suma asdaru biñ demee ba not Sénégal suma asdaru ci lañ exécuté xaraaran benn loi décret fi asati min novembre 1903 ci 10 novembre 1903 ci lañ njëkk a def benn décret ba waaw ci lañ njëkk a def benn décret ñu jégaloo décret ba mooy ci 10 novembre 1903 ci lañ njëkk a def benn décret ni anna taifatayni minal mu'minina ni ñaari nit taifatayni ñaari kuréel wala ñaari doomu aadama minal mu'minina ci jullit ñi in ixtasamata buñ xuloo fa lahuma xaqu ixtiyaari ayati mahkamatin yaxtakimaani ilayha mu ni am nañ sañ-sañu tànn ban tribunal la ñuy dem pour attewoo fa al islamiyati moo xam tribunalul islam la awil français wala tribunal français su ko defee ñoom boobu la njëkk a jël gis nga ñoom seen toujours plan yi ñuy tëral yeeru la ak naxante ñun nag léegi dañ fi bàyyi seen li ñu leen fekk ngeen gëm muy mbirum islam waaye ñun tam indi nañ suñ tribunalu bopp léegi nag nit ñi ñooy choisir ñaar ñu xuloo fu leen neex tànn ci ñoom ñaar bu leen neexee attewu ci islam bu leen neexee attewu ci loi français bi waaye nag gisal condition bi njëkk tëral wa bi isnil qaadi al aali min idaratil ihtilal loolu mooy lan déggal loolu rek nee nañ ci ndigalu attekat bi nga xam ne moo féete kaw ñëpp nga xam ne nag moo féete ci wàllu direction colonialiste yi c'est-à-dire kan mooy balaa ngaa dem di attewu ji ci diine ji wala kii foog nga dem ci monsieur le juge suprême de l'administration de l'occupation de l'occupation coloniale fi mu nekk noonu alqaadi mooy le juge al ali bu suprême min idarati de l'administration al ihtilal l'occupation coloniale mu nga pour ñu soxla vocabulaire bi su ko defee dañ ni képp koo xam ni amati na problème ak nit léegi mën na seet ban tribunal moo ko neex bu islam wala bu français bu de Gaulle mu dem attewu ji fa waaye nag à condition que il faut mu dem ci le juge suprême de l'administration de l'occupation coloniale uti fa ndigal moom moo koy jox ni ko léegi d'accord naa wala d'accord ma nga gis ni benn kii bu sew a ngoog bu ndaw boo xam ne commencé nañ koo cabaxal ci diggante bi mi ngoog summa après fii 29 novembre 1903 biñ demee ba ci 29 novembre 1903 astaru qaraaran ci lañ génnaaw benn décret bi mooy lan an al ahwal al shakhsiya ni lépp loo xam ni dafa aju ci wàllu ahwal shakhsiya mooy code ahwal shakhsiya mooy code de la famille voilà code de la famille léegi su ko defee mi nga code de la famille mooy al ahwal al shakhsiya waaw su ko defee ñoo ni ci lañ génnewaat ne an al ahwal al shakhsiya liñ tuddee code de la famille te code de la famille min nikaahin mooy atte wàllu sëy wa talaqin ak fase wa kullu ma yata'allaqu bil usr min al qadaaya ak lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu famille bi ci wàllu ay problème kooku nag ñu ne nag ci wàllu code de la famille laa yaxkumuha illa al qawanin al fransiya
kenn amul droit dem atte ji ko fenn lu dul ci loi français il faut ci tribunal français yi ci ngay dem yow commencé nañ kon di beddi ndànk waaw wàllu côté diine ji di rof ndànk seen côté kooku ci boppam tooñ la ñu nga nii lañ ñëwee di seppi ndànk diine ji di rof ndànk seeni mbir ba fii isna asara augustus biñ demee ba ci 12 août am 1904 ci 12 août 1904 alxa ci la éliminé nag William Ponty ci la éliminé jami an-nusuusi lati mboolem texte yi nga xam ni tasmaxu lil muslim moo daan permettre jullit an yaxtakima bi shariatil islamia muy attoo ci shariat islamia léegi nag mu ne nag léegi ci 12 août 1904 la def benn décret daal di bind benn texte bu leer nañ ne nag gannaaw tey permettre kenn muy naan mu ngay jéem a dem di attewu ji ci mbirum ay islam yi ñuy wax ni waaw wa tama tatbiqu zalika loolu bi mu ko bindee mi ngi ko bind ci 12 août waaye ñu ngi koy commencé appliquer ci 16 août 1912 ci lañ ko appliqué 1904 la ko annoncé woon bind ko comme loi mais ci 1912 ci lañ ko am mi taxt raqm at boo xam seen ci sur le kii mooy ci numéro 45 loolu emu ca de suma kallafa William Ponty ba'da zalika William Ponty après loolu confié na rajulan benn waay européen boo xam ne européen la ismuhu turam Marty ab européen la moom William Ponty daf ko oo daal di ko confier li yu alifa kitaaban pour mu bind benn livre fi islami Sénégal ci islamu Sénégal ni ko demal nga bindal ma benn livre ci islamu Sénégal wala yu bayin fii mu ngi ko wan ni ko na ca leeral anna islamu Sénégal ni islamu Sénégal muxtalifun an islamil arab wuute na ak islamu arab wan leen mu nekk influence seen wan al ahwal al shakhsiyya li dawlat Sénégal wan leen ni leen code de la famille bu réewum Sénégal muxtalif an ahwal arab al sharqi wuute na code pénalu arab yu xonq ya gis nga de fa qaama Marty noonu la Marty demee wa alafa zalikal kitab daal di bind livre ba tibqal matlub comme niñ ko demandé woon loolu mi ngi bind livre bi am 1917 ci année 1917 wa sama al kitab mi ngi tuddee islam ba mi ngi tuddee livre ba islam Sénégal l'islam du Sénégal xaqaqa fii def na ca xaqaqa fii Marty def na ca raxbata Ponty la Ponty bëggoon wa adaafa Marty moom Marty yokk na sax fii taxliilihi ci bi mu def ay analyse am ana muslimi Sénégal wane ni jullitu Sénégal yi amono bi shuyuuxihim dañoo gëm seen sëriñ makaana imaanihim bi rabbihim place ba ñu waroon gëmee yàlla aw wala boog imaanuhum bihim seen gëm sëriñ aqwa mu gën a dëgër ci gëm yàlla ñu mu ne nag léegi Sénégal niñ gëmee sëriñ si gëmewuñ ko yàlla loolu daf ko ci pour cokkaas ak tooñ su ma tax dama fii zalikal kitaab jëfandikoon nag ci moom Marty jëfandikoon na ci téere bi asalibu tashkik maanaam ay expression yoo xam ne pour indi doute ci diggante jullit ñi seen biir ci diggante arab yi ak africain yi ci diggante sénégalais yi ak nangam mu xaawilan biha lam ci doon essayé mooy alxasul fikri mooy combat culturel fi mu nekk ni combat culturel la su ko defee saboté arab bi saboté saboté arab yi saboté daal bon affaire diine ji bon daal ci binde façon boobu lakin al xaqiqa mais li wóor mooy ki suma wax la wajada fekk na moom Marty quluba shaab xolu peuple bi raasixatan ma nga sax dàkk fi xubbil islam ci bëgg islam falam yalqa moo tax amul kitaabuhu téeréem boobu xabulan maanaam ak jublu la de shaab moo tax peuple bi daal vraiment fulaaluñ téeréem ba moo tax ma ni la àlla li misli haza mën na am lu mel ni la àlla li misli haza mën na am ni lu mel ni
yu alliqu docteur Ihsan Haqi moom la Ihsan Haqi di def commentaire fi kitaabihi qailan ki maanaam Ihsan Haqi moo defar téere bi ñu tuddee Ifriqiyatul Hurra bilaadul amal waraxaa waaw loolu soo lire ci biir téere bi nag di nga fa fekk muy wax lii fa laa jële ci téere bi laa jële lii mu ni laqad tamma lil franciyina al istila al Sénégal amul werante ni laqad tamma lil franciyina français yi am nañ chance u istila al Sénégal méngoo Sénégal ba yilif ko teg fa loxo walakinnahum mais ñoom lam yastati o amuñ kàttan an yajjimoo bi amriha pour mun a dogg ci mbirum Sénégal chez un tous la nga xam ne moom lañ bëggoon ci Sénégal daal dëgg amuñ ko bal li wóor kaanat siyaasatuha lépp lu aju ci politique bi ay di xukaamiha ma nga nekkoon ci seen loxo ñoom ñi doon ñoom tubaab bi te aqaba fi xuduni 37 sana loolu diire nañ ci lu toll ak 37 ans yoo xam ne ñoom ñooy yilif Sénégal 34 xaakiman lu toll ci 34 gouverneur nañ ala Sénégal walaysa li waaxidin minhum mais amul kenn ci ñoom koo xam ne walaysa li waaxidin minhum siyaasa marsuma fi aqidati naas amul ci kenn koo xam ne walaysa li waaxidin minhum amul kenn ci ñoom siyaasa marsuma politique boo xam ne am na jeexital fi aqidati naas ci pas-pasu ña fa nekk ci ngëmu sénégalais yi ittaxasa al franciyun siyaasa muaadiya li ahlil bilad waaw moo tax mun nañ wax ni ñoom ittaxasa loolu waral jël na al franciyun les français siyaasa muaadiya liñ tuddee politique hostile maanaam politique nooneel jël nañ ko li ahlil bilad ci waa réew ma dem nañ ba noonu sénégalais yi bañ leen yaa ngi gis di leen bunduxatal di leen toroxal parce que liñ bëggoon ci ñoom ci wàllu combat culturel liñ bëggoon ci dévier leen liñ bëggoon ci soppi leen mënuñ koo am waaye nag moo tax ñu indi nag liñ tuddee siyaasa muaadiya mooy politique hostile bon politique hostile mooy daanaka mën nañu wax ni politique gu nooneel mooy plan yoo xam ni yu soxor la loolu nag dafa pousse sénégalais yi ñoom itam ñu jëlaat seen cumbukaay moo tax fa xaamat taxaw na gis nañ ci Sénégal sawra benn révolution te wallaaha alxaaji Omar Foutiyu ki nga xam ne moo ko jiitu woon mooy ki ko méngoo woon jiitoo ko mooy Cheikh Omar Foutiyu moom xeex nag tubaab bi ni leen nag suñ diina ji mooy dem tubaab bi ni leen diina ji du dem ñu xeex mu révolté ci ñoom faqadat alxukuma ala hasi sawra ba ce gouvernement français bi gagné na révolution bi macha allah daane Cheikh Omar ak ñim àndaloon waaye taxul mu jeex de wataladaha sawratun kasira révolution yu bëri teguwaat nañ ci nag des nañ di xeex ak tubaab bi xataa sanata 1895 ba année 1895 saarat ci la mujj nag ak sawraat révolution yooyu mahaliyatan di nekk local nga xam ne nag léegi affaire bi par local la par ruq lay doon par dëkk lay doon laa talbus moo tax continuer tur an yuqda alayha ba far ñu éliminer ko far ko loolu far moo tax nag muñ demee nag bañ demee ba dëkk yi di résister maanaam ba macha allah ba mujj nag ay Porsche ba mujj ñu daane leen tubaab bi nag teg ci loxo nag macha allah instauré leen fi instauré lii ma mujj wax nii soo demee ci Ifriqiyatul Hurra bilaadul amal waraxaa nga xam ne docteur Ihsan Haqi moo ko bind soo demee ci page 97 98 di nga fa fekk li ñuy wax kon bii moom la ñuy jeexale tey mu nekk 56e leçon kon su ñëwaatee incha allah ñu dugg ci 57e leçon wasalaamu aleykum. Khamsatina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsatina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsatina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.